أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokki internet yi rawatina yéen ñi suivre seen bi di MTTV ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq di ñaan itam lépp lu nga xam ni dugal nañu ko fi képp ku ko jëfandikoo yal na yàlla defal la ci barke. ñu ñaan mbokk yi nga xam ni ñi ngi suivre vidéo yi te abonné guñu ñu abonné ci chaîne bi di MTTV te it bës kolos notification bi ngir ñu mën di jot vidéo yi nga xam ni moo fiy jaar. ñuy bañ a fàtte di j'aime vidéo yi ndax dina tax ñu gën a xam ni yéen a ñuy bàyyi xel ñu gën a mën a farlu ci di indi secret yi incha allahu rabbi. bu ko defee tey nag ñi ngi ñëw ci aaya bii di wa alqaytu alayka mahabbatan minni ci yoon woo xam ni yoonu noob la waaye it ak jubole. li tax nag ñu bari vidéo yi nga xam ni moo dellu ci wàllu noob ci jamono yi mooy nit ñi nga xam ni ñooy tawat jafe-jafe yi am ci wàllu sëy yi muy diggante jëkkër ak jabar wala ñi nga xam ni dañu am yéenay takk soxna te muy am jafe-jafe dafa bari. moo tax rek ñu ni nañu dimbale nit ñi ci wàllu woowu nga xam ni danañ ko mën a jëfandikoo ci lu dul ñu ci sonn di dem fu ne. aay bi nag ku ne miin na ko ci wàllu mahabba muy wàllu cofeel. yoon wi ñu ci indi nag tey comme ni nga xam ni noonu lañu bindee aaya bi